ah bokk na ci ñi doon maase. non alaaji li nit ñi umpale dafa bari de. alaaji maase na. moom moo maase nag. kon 4 mai la wala 2 mai moom la. déggoo ma de dama ne. dafa massage 4 mai. léegi ma commencé. attaqué alaaji attaqué. nee na bi ko aji ne ubbil buntu bi. am na ko sonné xam naa client la. mu tiit forcé na ko ba mu dem ubbi. damay cos rek comme ni ma def keroog de. alaaj keroog ñu bëree bëri nañoo yaakaar ne damaa laal fi déedéet dama cos rek bàyyi. dégg nga loolu tey damay cos. aji moo ne daw si gone gi waaw gone gi yeggali. ba kilifa gi dugg see. nee na lim fay ñëw yëpp. mosu fa simi gañoom. mosu fa simiku. yéreem. joxe ndoddam. nee na jafe-jafe ndodd la. waaw. maaseel ko digg ginnaawam gi. waaye tubay mosu faa simeeku. ci moom mu gis. ba mu ca nekkee. jékki-jékki nañ ab diir. aji def ko signe. moom deuxième masseuse. waaw. ni ko nii xool génnal. def ko nii lii waroon naa nekk télé liyaar ko loxo bi ni ko génnal. mu ne ñul met fomp génn. ñu toogub diir. alaay déglu de. bu baax. ñu toog rek. Adji Sarr téléphone am bi baaxul. téléphone am bi. waaw buy wax. il faut mu mee libre la. pour di mën di dégg. yow li ngay wax. xam naa war problème mu écoute la téléphone bi doon am. waaw. moom mooy libre ko. mu dégg Adji ne ko. ñëw leen ngeen jël si ma. pare naa. kooku ne ko. ngeen baal ma ci kàddu gi de. dama ko bëgg a wax textuellement. baal ma ci kàddu gi. kooku ne ko alaaji. waaw loolu ba mën naa koo xoolal. maanaam ku yëg boppam. waaw moo ko. waaw. mu ne ko. mbaa daanu na. très bien ay alaaji yaa ci yegg di lii lan la nii. waaw. kooku ne ko mbaa daanu na. mbaa daanu na. nee na moom daal lii dégg na ko. dégg na mbaa daanu na. kooku ne ko waaw. waaye daal moom nee na diggante bi mu génnee. ak bi aji génnee. di wax. nee na foofu sëy sa xëju fa waxontuma la ak viol. foo nit yëgee boppam sax xaju fa. à peu près 2-3 minutes. non nu fa nit yëgee boppam mën na fa am parce que mi ngi dégg kooku ne ko. daanu na mu ne ko waaw daanu na. waaye nee na daal xam naa ni sëy normal. xëju fa waxontuma la ak viol. déggoo ma de. dégg naa la. gaa yi di ko jël si. aji indi test. capuchon bi mooy yu ñuy defee test. waaw teg ne leen dama ëmb. damay dem dañ may jël si Jakarta may jël si ñu génn. damaa ëmb gis 4-4 waaw. mu wax leen ne leen man damaa ëmb commencé mel ni kuy paniqué. ah. génnee 50 000 yi grand bi fay dem jox ko patron bi génnee 10 000 may deuxième masseuse bi. mu ne ko lii nag. ah mo ca lañ ko yóbbu. aji may na deuxième masseuse bi xaalis. 10 000 francs. fekk 50 000 la génne. 50 000 yi lañ fay. nee na la Sonko fay. waaw mu commencé. mu dem kees jox ko patron bi. waaw ñëwaat yëkkati 10 000 may ko. mu ne ko yow kañ nga ma daan may 10 000. 4-4 bu ñuul ko. ñëw jël si ko ñu dem. deuxième jour ba nag. aji daa ñëw di jël si bagaasam yi. yére mi ne leen sama papa daf ma génnee ndax li ma ëmb commencé jooy. ñoom xale itam ñoom ñëpp ñuy jooy. ndax yërëm ko. ndax yërëm ko ñu ne ko añal ba pare mu ne déedéet. patron bi ne kon añ bi defaral leen ko bool. bool ba du ko yóbbaale. yeneen yére def sa ñu ne ko sa yeneen yére mu ne non may naa leen ko. ci la ko wax ne ko aji yow lan ngay def nii lu xew. qu'est-ce qui se passe. yow am na looy manigancé. deuxième masseuse bi waxoo ko. aji ne ko jëlal 100 000 francs yi te daw. mu ne ko 100 000. mu ne ko maa la ko may jël ko te daw. génn gaaw dëkk bi dawal. mu ne ko mais lan laay daw man 100 000 yi du ma ko jël te waxoo ma. waxu 100 000 yi jugee ak lu xew. mu ne ko jëlal te daw. oh. laaj xale bàyyi nettali de.
deuxième masseuse bi. lii chapeau bi la léegi ma bàyyi mu wax mu wax léegi nag promettre naa ko ne ko sa voix bi nag dama koy changer. comme ni ñu koy defee ci tës bi alaaji. benn ñaar du ma wax dëkk bi nga dëkk te du ma wax it fu ma la jëlee ak fa ma la fekk. parce que yaayu moom loolu boo ko waxee day gars yi dañuy sib action. dégg nga loolu alaaji. jëlal 100 000 yi te daw nee na mu làkk ko ci séeréer. dañuy cunni jiim ke doo juuf jëlal 20 junni te daw mu ne ko lu may daw ak 20 junni fu ñu jugee. mu làkkaat ko loolu ni ko. voilà ni ko lu may daw wax na séeréer jànki noonu de. kan jufaama mu ne ko jangi rek jangi jëlal li te daw aji wax ko mu bañ na du laal 100 000 francs yi. waaw parce que xamul lu xew. ba li xew nii xew te moom nag nekku ca dara da doon liggéey rek. kon jotul laal 100 000 francs. déedéet jëlu ko. la ilaha illallah. mu ne ma Ahmed man ak aji ak Sonko ak yàlla man nag damay te yàlla rek tax su ma doon faral aji laay faral. mais waaye daal li xew daal man sax d'ailleurs lii bañ ma yóbboo police lii laa fa nettali lii yeneen yi nag doy na waar. élément bi dañ ko bàyyi ba suba. élément bi dañ ko bàyyi ba suba. non il faut ñu teg ko comme ça sérieux. waaw non et puis lu tax ñu koy teg mu am important ñu teg ko parce que tey la assemblée war a prononcé wu. est-ce que dafay lever immunité parlementaire. alaaji ñoo def ba am ndaw si. naa la ko expliqué léegi nii ci rajo balaa ñoo tàggatoo Chimère ñu déglu ndaw si wala. waaw nañ ko déglu. man lañ ñëwee bu baax. waaw ak maa ngi leen mu ne ma demal ubbi. mu ne ko du ma ubbi parce que dama sonn. sànq laa di commencé. mu dem ubbi bi mu ubbee mu dugal client bi ni client bi jógee ma ne ko kan la mu ne ma Sonko la mais dafa mel ni ku ko xamul man tamit ma dugg jox Sonko salve bi gisuma ko ba léegi de ak dem indi huile bi Sonko ñëw toog ñu koy maase dañuy maase Sonko maase ko ba mu teg loolu pare nañ Sonko ne jigu ginnaawam bi mu ko commencé laaj parce que day métti bu baax ak ñu yaar ni ma génnoon ci laa génn bi ma génnee dañ toog ci biti taal sama téléphone di connecté wu mu maase Sonko ba mu place Sonko ba pare mu génn si bi mu génn see ma ne ko yow am nga lay manigance ngay rappi nii rek man sax pour man leneen lay def mais xamu ne woon lii la ci jublu fi ma ñaawee njot mooy fu ma ko déggee muy wax téléphone parce que téléphone am bi dafa am problème écoute il faut mu def ko main libre mun a wax bu mu ko defee main libre wàññi ko mais man maa ngi dégg parce que sorewuñu mu ne ko waa mu ne ko ñu ngi lay jël si léegi après ci la dem ubbi Sonko dem ñibbi mu tëjaat buntu bi ñëw versi suñu patron moom jëkkëram moo fi nekkoon moo versi ko 50 000 ñu ko 10 000 francs moom ma ko ba ne ko 10 000 nag ñu ma Sonko moom ma ko mais li mu nekk ci kër gi moo ngi rap xam nga ni boo defee loo xam ne wóoru doo toog ñu rap mu ne ko yow am nga looy mën a blanco de mu ne pat mu ci kaw mu fekk ko ci kaw mu ne ko lan la mu ne ma sama yaay mu ne ma naa ñëw léegi parce que suba daa am fu mooy yoon fekk na dëkk laabeel nañu ne dafa ëmb Zik FM Dakar. ba indi ci texte de gros tam mais indiwul li wane ni lii texte la ëpp texte bi la indi te ko ci kaw taabu bi fi saralek yi di nekk mu ne ko ay aji couvre-feu bi fooy dem mu ne Jakarta moo may yóbbu mu ne ko Jakarta mu ne ko Jakarta nan la mën a yóbbu mu ne ma Jakarta ci koñi lay di ko bëgg yem mu ne ko waa baax na ci laa wàcc dem nekkati aji moo ngi nekk si kër gi bëgg ma la tonton Ibrahima ñu dugg rek wala ñu def dara ba mu ubbi bunt bi dem tonton Ibrahima nag bàyyi si xel parce que woon na jéem aji ba expliqué ko mu bàyyi si xel aji jékki-jékki di dem rek ñu jug ma jug man ubbil ko bunt bi gis groupe xale yu góor mooy xale yu ndaw yi daw couvre-feu pour man sax ay agresseur lañ maa ngi ko yuux naa ko aji waññeeku si mais faalewu ma mu jàdd bi yéeg ci oto bi li ñu yëri
leer nañ mu yëg dem te lendemain mu ñëw ay 15h 16h mu ñëw bi mu ñëwee ñu ne ko aji sa añ baa ngi nii mu ne déedéet police la àndal mu ne ko police mu ne waa jël leen sama yére yi loolu leen soxla rek jël leen jël quelques yére mi lemu ko sax yu tilimee bi set yëpp mu ñuux ko ma ne ko comme police nga àndal kaay mu gunge la muy dem may jooy jànk bi du jooy parce que dama ko yërëm ndax nee na papaam da ko génne ñu dem ñu dem ba si oto bi li nit ñi di wax di weddi àdduna nit ku nekk da ngaa war a wax rek te yàlla rek tax ndax man li may wax dama ci am lu leer nañ te suñ ma woowee ma jaaraat ñu dem ba si oto bi taab bu ñuul boo xam ne dañ ko vitrine ba doo gis aji xale bu góor bi toog aji bi ñuy ñëw xale bu góor bi wàcc aji dugg dend ak benn xale bu jigéen ak xale bu góor bi kon xam naa si ginnaaw ñi tàng sax ak kenn ki góor ki nekk si kanam di dawal ak keneen ku góor ki nekk si kanam kon xanaa du 5 personnes si oto bi aji dem même pas 30 minutes patron bi agsi ak police dañuy enquête wax ji nii la demee dégguma yuuxu dégguma dara loo xam ne Sonko def na ko ci biir lii bi wala moom te moom moo ñëw versé ba yëkkati xaalis bi jox ma ko loolu la demee. waaw ko yow boobu nga gëj a gis aji ba léegi nii wala. aji dëkk mu def loolu ba pare. ba gis ay bagages am boobu lañ ko mujjee teg bët. ba jour bi mu dugal bi histoire bi amee am ba am ay 3 jours. mu dugal statut du jooy. ma envoyé ko ay vocal ma ne ko yaa ñàkk ko jom yow yaa def lii yëngal réew boo mu yëngu nga naan da nga def ay yoon mu lii message bi bloqué ma boobu laa ko mujjee dégg te boobu laa ko mujjee gis te boobu sax tontuwul ma. yéen ñaar xanaa ay mbokk ngeen. maag aji duñu ay mbokk de. ma doo leen ay mbokk. déedéet mais moom mayu la woon xaalis yëkkatiwul woon xaalis may la wala. aji yëkkatiwul na 10 000 francs. di Sonko génnee may ma ko. mën na ko lii nag mën na ma Sonko moom ko may. en plus biy nekk ci bureau bi. neewoon naa ko aji yow lan moo tax ngay def ni lu la ko jaral. mu ne ma loolu moo tax ma bëgg la jox 100 000 francs. nga dem. man nag ma bañ. mu làkk la ko si séeréer. waaw mu làkk ma ko si séeréer.